ñëw waaw ñoo doon liggéeyal Cheikh Moussa soppante lool bëggante lool. kon nag alhamdulilah sang bi ñu ngi sant di gërëm parce que bokk na ci ñu bëri ñoo xam ne tey jii lim nga leen boo xoolee ñi nekk ci ëxlu Cheikh Moussa Cissé borom daaru ñiñ ci jot a xam maanaam ñu néew lañu ndax am na ci ñoo xam ne wootewuñu am na ci ñoo xam ne tey jii maanaam feneen lañ fare kon nag question bi am na solo lool te réponse bi tamit am na solo ndax gindi nañu ba nga xam ne xam nañ ci ay saxaaba yu bëri yoo xam ne tey jii maanaam Cheikh Moussa lañ daan àndal kon nag loolu yokk nañu tey jii ci xam-xam boo xam ne nii boole nañ ko ci li nga xam ne moom la ñu amoon as tuut waaw su loolu weesoo maanaam xam-xam bi kenn ku nekk ñoo ngi dégg ngay wax naan baatu laa ilaaha illa baatu laa ilaaha illa waaye ñun la ñu bëggoon gën a xam mooy sang bi xam-xam bi maanaam ba mu tabee tey ji maam ci sa jëmm ju tedd gi maanaam ban effet la def tey ji maam ci jëmm ji maanaam lan la ci yokk ci loo xam ne tey ji maanaam bokk ci woon waaye tamit ana lan la ci wàññi ci loo xam ne tey ji maanaam bokk ci woon wala tamit amaana ci ñi nga xam ne mooy ndongo yi nga xam ne dañoo topp Cheikh Moussa tey ji ana lan la xam-xamu baatu laa ilaaha illallaah tey ji maam di dolli ci ñoom kon nag sëñ bi loolu lañ la doon laajtewaat ci suñu xam-xam bu gàtt loolu itam dëgg la xam-xam bi ndax Cheikh Moussa def ñu ci leeral lu bëri dafa am benn góor gu jóge Touba ne ko yow Cheikh Moussa da nga waroon a am rek ci taalibe waaye toog di sëriñ lu jaru ko woon nekk taalibe Sëriñ Touba doy na mu ne ko yow leer na la ne mosuma am sëriñ bu dul Sëriñ Touba gëmuma kenn ku dul Sëriñ Touba yaakaaruma kenn ku dul Sëriñ Touba te mon tey leer na la maa la moon ci toolu Sëriñ Touba mu ne ko loolu de leer la mu ne nit boo ko toppee te bëggoo mel ni moom loo koy toppee waa ji ne dëkk taxaw mu ne ni Sëriñ Touba laa bëgg a mel tànkam ya nag gaaw na te bar waaye fu mu teg tànk bu tegee ma teg suma tànk nii la ko defee ñu ñëw fekk njame li waa ji danaan ku ñëw mu teral digal la nga xam borom du bodde du ñaax du jànni du xotti saa teer daf lay yaatal afal la nga mel ni doomam fekk jikko muy jikko yool njool makka jikko joo xam ne dafa set wecc kenn xamul jikko Cheikh Moussa bu bon léppam dafa baax nga xam ne ñun ñu nekk ay taalibeem bon mooy royuwaay parce que yonent bi def na la xat kaana lakum uswatun hasanan defal naa leen yoon te yàlla man mooy seen royuwaay bu rafet bon Cheikh Moussa nekk nit koo xam ne léppam ma mat mos naa téye micro fii ci daaru ne mosumaay mooy yàlla mosumaay def lu bon ku ko xam ñëwal nga nettali ko ci tant bi ci bési gàmmu ay doomu nijaayam ne fi ay magam ne fi ay rakkam ne fi ñu mu gunde noonu nekk fi te kenn jëlu micro bi wax naka jëkk ko ku baax la bon xam-xam bi bu la ko joxee na nga war a mel mooy Cheikh Moussa nga war a mel rek ni njàmme nga war a mel ku la ñam ku ñam njame bu la ñamee rek xam ne lam ñam benn la waaye képp ku ñam njame su may mu saf suukar mu ñam la nga wex nga ne taalibe njame nga uute nga njame te njame uute wala Sëriñ Tuubaa parce que bu ñu waxee ne daf ma ne dafa am koo xam ne ba mu déggee histoire njool Makka Cheikh Moussa moom a ko nettali nee na waa joo xam ne dafa jàng histoire njool Makka ne nit mënta baaxee nii waaye nee na ba mu gisee Sëriñ Tuubaa la doog a d'accord ne nit mën naa baaxee nii ñu ne itam li ñu jàngal ci Sëriñ Tuubaa ba mu gisee Cheikh Moussa lañ doog a xam ne nit mën naa baaxee nii bon mbaax gi nga xam ne xam-xam bi bu duggee ci yow fa nga jëm da nga war a leer da nga war a yaatu da nga war a am jàmm fa la yàlla yóbbu rek fa nga war a nekk xam nga xam-xam ak xam-xam du benn suna ak sunax du benn ñu bari nag dañu jël sunax léegi